Assalamualaikum warahmatullah. Ahlu murat ñu leen maa ngi leen nuyu baax Cheikh Mbacke Fall di leen siyaare di baalu ak di jéggul wala murid yëpp rek di ñaan sama borom defal ñu jàmm ñaan sama borom defal ñu xéewal di mastawu mboolem murid yi si yëngu-yëngu àdduna bi nga xam ne moo xew ñu ngi koy mastawu mboolem murid boo xam ne da nga aju Serigne Cheikh Fall ndigal waaye di ko mastawu murid boo xam ne da nga doon Baye Fall mbaa nga doon murid mbaa nga doon jullit ñu la koy masawu di wax ne adduna ak coow ñu ànd di sant yàlla bu baax nag di feddali suñu laxasaay fas yéene man Cheikh Mbacke Fall xaccaat sama laxasaay bu mu gën a dang sama diggante ak sëriñ bi moom sëriñ bi nga xam ne suñu kanam ñu sëriñ Cheikh Fall ndigal di gën a xaccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak yoon wi di xaccaat suñu laxasaay bu mu gën a dëgër suñu diggante ak Cheikh Ibrahima Fall ñu ngi koy xëccaat di ko seede murid yëpp di ñaan sama borom ñëpp sama borom defal ñu njëggal si barke Cheikhul Khadim barke Cheikh Ibrahima Fall barke suñu jeex ndigal ni ko sëñ bi ñaane yàlla ñu ko yàlla boole defal ñu ñëpp rax leen doon set wicc barke Cheikh Fall wala ñu suñu kilifa gi ak mboolem murid yi aju si moom ak ku aju woon si Serigne Cheikh Fall ak suñu waajuru tedd woowee ak Cheikh Moussa ak Cheikh Ibrahima ak mboolem julli yëpp yàlla na yàlla rax ñëpp doon set wicc si barke Cheikh Fall di wax ne nag yàlla dafa dogal waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal waaju baax lu mu gën a jege yàlla gën koo ragal te waaju baax yi day summiku ñu jaan di xubbiku nag dafay am lu muy nuru waaye képp koo xam ne maanaam mbir mi yàlla dogal na sama borom def sëñ bi di sa kilifa danga ci am ak teey te sama borom def nga ñaan ni ko sëñ bi ñaane suñ defal ñu njëgal ñu ñëpp wàcc yéen mu ne suñu yoon dolli ñu ay xibal faaw fii ak fan jëm ëllëg ñu ngi koy ñaan bu baax a baax a baax ndax kilifa dina def dara yaakaar ne fekk daa am lu ko ci jublu dama ci joxe tegtal bu ndaw rek dafa am bis ñuy togg ndogg yi nga xam ne mooy sëñ Saliou yi yaakaar na soriwul ndogg yu mujj yi ñett at yi nga xam ne mooy ñett at sëñ Saliou yi ànd ak moom keroog bi sëñ njëkkee wax ne day yenu bool dafa doon coow lu rëy kër gi ku ne di ci wax man sax bokk naa ci am ñu la yenul waroo yenu suñ si mënta ñàkk na jiitu ñu topp ci gannaaw mu di yenu bool yi waaye yàlla dogal ne bi mu yenoo bool bi day gis sëñ Saliou ba raam bu sukk sëñ Saliou jëbbal ko bool bi sëñ Saliou xool na ko bët yoo xam ne bët yooyee xam ne man day xam naa lu mu def ci sëriñ bi waaye xam naa lu def ci njabootu sëriñ bi waaye xam naa lu def ci mboolem ku yaakaar sëñ Cheikh bët yooyu sëñ Saliou xool te ku yor image bi xool li ma la wax di nga ko gis cere bi sëñ Saliou bi deful cere yet mu yenu saako cere bi raam bi tegu sëñ Saliou xoolaa na ko bët bi mel noonu bët boobu nag la bëgg suñu borom xool ko moo tax lii mu woyefal boppam nii ndax nii mu woyefal boppam su neexoon du ko def waaye am na loo xam ne ku ko bëgg li war a naan tàmbali bu baax ne jaaxal na cuune am na loo xam ne ku ko bëgg di nga def lu kenn defut moo waral lii yëpp bëgg nañu xool foofu ñun mboolem koo xam ne bëgg nga ndimbal waxuma ko yaakaar sëñ Cheikh bëgg ndimbal rek nga xool foofu xam ne loolu yi la foofu maanaam mbir mi foofu yi la tëdd sëriñ bëgg na sama borom xool ko bëtum yërmande si njabootam ak boppam ndax xëy na njaboot gi am na lu ko ci naqari bëgg nag bëtu sama borom yërmande wàcc ko si boppam ak njaboot gi kon nag loolu muy bëgg yàlla na ko yàlla wàcc si njaboot gi yëpp si barke Cheikh Ibrahima Fall maa ngi sant yàlla di sant yàlla bu baax di sant di julli Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di yeesal suñu pas-pas ci Cheikhul Khadim di yeesal gën a yeesal suñu taalib Cheikh Ibrahima Fall fas yéene doon taalib Cheikh Fall faw di sant yàlla bu baax a baax boole gi ñu boole kii suñu kilifa gi ñu Serigne Cheikh ndigal di sant yàlla boole gi ñu boole Serigne Cheikh Fall sant yàlla boole gi ñu boole ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall di wax ne jërë ngeen jëf yàlla nañu yàlla boole dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall dama noonu rek dinañ ci sànni ay kàddu yoo xam ne si muraad bi ndax boobu ak léegi yëf yi bari na coow li bari na te kenn déggu suñu kàddu te mel na ne wax ji biñ koy wax fa mu tàmbalee turu Cheikh Mbacke nga ci biir kon nag loolu moo tax ma ne dinaa dugg masu murid yi wax leen tamit sama gis-gis ak sama ngëm-ngëm ak li ne sama xol ba ko dégg xam na lii moo nekk ci Cheikh Mbacke jërë ngeen jëf yàlla na seen boolu dimbali si barke Cheikh Ibrahima Fall. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñi ngi leen di béggee te di leen ziar te di leen ñaanal jàmm tey sàkku ci yéen ñaan ñu bëgg a ñëw rek am ay kàddu yuñ sànni ci suñ kàddu yi kilifa gi di suñu sëriñ
di Serigne Cheikh Ndigal Fall njëkk rek ñu ñaanal ko suñ borom jéggal ko comme ni mu ñu joxee ndigal te xeebu ci kenn yéemu ci kenn. léegi nag mbir yi ci am mooy dafa mel ni nit ñi dañuy wër-wërloo wax ji mel ni wax ji dafa doon wax ju dansé te wax ju ko gën a féete kaw ci ak tuub ak wane ak ragal yàlla ak wane ak toroxlu dafa amut. lenn lu ci nekk nag dañ koy indil ay méngale yoo xam ne kenn du ko dindi. njëkk buñ demee ci alquranul karim yàlla moo ne la am la anna jahannama minal jinnati wan nas dinaa feesal sawara ci diggante nit ak jinne képp ku tiit ba pare di ab jullit war ngaa xalaat ne yow kat ndax ñu néew ña jëm àjjana ci ngay bokk waa wala déet. te buñ demee ci mboolem yonent yi kenn ku ci nekk lala suñ borom natt booy xool da nga naan ci am xel da nga naan lii du responsabilité yonent. buñ demee ci yonent yàlla ayuba alayhi salaatu wassalaam bokk na ci natt yuñ ko teg mu dem bay ay sax di lekk yaram wi mbam commencé xeeñ bañ déplacé ko ci biir dëkk bi. boo xoolee yenn nat yiñ ne moo tax bokk na ca ñu doon werante mu dégg leen ñu giñ ci yàlla te leeralu leen képp ñu ne bokk na ci nattu ba la tax suñ borom teg ko loolu ci la bokk. buñ demee ci yonent yàlla Suleymaan alayhi salaatu wasalaam donte moom it du benn tegtal waaye bokk na ci nattu ya ci gën a siiw xërëm buñ doon jaam ci biir këram te yëgu ko mu am 4 fukki fan yoo xam ne da doon taxawaalu di tëdd ci suuf si di xalangu te loolu la ko suñ borom tege. buñ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy gën gi mbindéef taxaw na wax ne maak Isa ibnu Maryama buñ suñ borom attee ci suñuy jëf sawar lañ jëm sallallahu alayhi wa sallam. liir buy doog a juddu woy juróom di ko jooy ñu ne ko kii jërul jooy ndax wallax njaanu àjjana la bokk na ci li tax mu wax loolu mun leen déedéet ku leen ko wax. buñ demee ci yonent yàlla Muusa alayhi salaam noonu buñ demee ci yonent yàlla Yunus noonu koo xam ne dañ ko yónni ci ay nit ngir mu déclaré kàllaam ak suñ borom wane ne ab yonent la mu wax ak ñooñu ñu lànk bañ koo wuy si mu découragé ne ma rënde day génn dëkk ba dugg ci gaal. waaw gis ngeen fa mu mujj dem ba ca taatu géej aw jën wànn ko waaw ba tax mu naan laa ilaaha illa anta subhaanaka inni kuntu mina saalimiin ci alxuraan ba suñ borom digalaat jënoo mu gëq ko mu génn. yii yëpp nag buñ ko xoolee te kenn ku ci nekk ñu dig demaat ci Balaam ak Birsiis nga xam ne kenn maanaam àgg nañ ci yàlla martaba moo xamante si nii bu fekkoon ne dañ naan martaba mi amut meneen mu ko mën a romb kenn du ko romb la ñuy wax te kenn ku ne ca ñoom xoolal fa mujj. Sëñ Tuubaa nag dafa am lu ñu wax ci Masaalikul Jinaan mooy rubba xabrin yushar wa sahibu fi naar bari bàmmeel yu ñuy siyaare ci seeni boroom a nga sawara te mboolem ñi ciy wax ku ci gën a dégg Sëñ Cheikh Ndigal Fall sariya wala xaqiiqa amut ku ko ci ëpp xam-xam it amut. liñ ciy dégg mooy jàmbuti digganteem ak boroomam képp la du leneen lu dul loolu ba ci Cheikhul Xadim bu jàngee ay téeréem li ko suñ borom di may léeg-léeg mu indil ñu bayit yoo xam ne day xeeb boppam. lii nag dañ cee war a mën a jànget képp te xam ne ku am ndimbalul suñ borom la waaw te man maa ngi ciy jaar di ko gën di ñaanal suñ borom gën koo jéggal tabaarakallah.